asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a bàyyi seen ay yitte tey ñëw ci salle bii ñu duppee la jamono di nuyu également doomu Sénégal yëpp yi nga xam ne ñoo ñuy déglu mbaa ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew su ma taxawee fii tey sama xel day dem d'abord ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo def Walfadjri li mu nekk ba ñun ñu mën fi nekk tey di liggéey te nekk duñ ci kaw suuf forcément sama xel day dem ci Sidi Lamine Niass sama xel day dem ci Abdourahmane Camara sama xel day dem ci Jean Meïssa Diop sama xel day dem ci Mame Less Camara mi fi jóge bu yàggul dara li tax may fàttali ñooñu moo di ne dama jàpp ne bu fekkoon ne ñooñu ñu ngi ci kaw suuf tey bari na lu nguur ñeme teg Walfadjri du ko teg loolu mooy sama ngëm-ngëm man te dinaa wax léegi lan moo tax lii ñuy dund yoon mënu ko expliquer benn droit mënu ko expliquer ci réew mii ñu nekk te ñu koy woowee Sénégal mais sama xel day dem également ci ñi nga xam ne ay fans club lañ ay soppey Walfadjri nga xam ne dañuy dem ba bu Walfadjri nekkee ci jafe-jafe ñoom ñooy gën a sonn ñun ñi nga xam ne ñoo fi liggéeyee sama xel dem également ci les travailleurs de Walfadjri góor ñi jigéen ñi journalistes yi techniciens yi administratif caméraman ñi nga xam ne ñun ñuy liggéey ak ñoom xam nañ ne at yi ñu génn lu mburu dajul ci taal ba ñu ngi koy daj et pourtant ils continuent à garder la tête haute di ko vivre stoïquement avec dignité te ñëpp xam nañ jafe-jafe yi ñuy dund di ko dund ak seen famille Ablaye boobu wax na ko léegi dara gënul metti bàyyi sa njaboot ne leen maa ngi dem Walfadjri liggéey te boo ñëwee da ngay croiser les bras ba ñibbi jot nga ñibbi même bu ñu la doon fay weer wu dee neexul sa xol travailleurs yooyu il faut ñu rendre leen hommage Walfadjri nag lii di ko dal du lu bees te effectivement c'est parce que du lu bees que ñu commencé di ko miin te miin ko jëye la danger la ci réewum Sénégal mars 2016 fii la ñu toog di voter ab référendum ñu ne coupé nañu signalu Walfadjri keroog ci la Sidi Lamine Niass yëkkatee waxam juree joojule nga xam ne ba léegi dañ koy fàttali ne Macky Sall su fekkee nii la ko bëgg a yeggalee du ko fekk. alors jamono di dox ba Sidi Lamine Niass yàlla jëre ko fi en décembre 2018 bokk na ci waxtaan yi ñu njëkkoon a waxtaan man loolu laa mës di défendre moo di ne man duma Sidi Lamine Niass Cheikh Niass mii du Sidi Lamine Niass keneen kuy liggéey ci Walfadjri du Sidi Lamine Niass am na combat yu Sidi Lamine Niass doon engagé di ko def defe naa ne ñun mënuñu ko moo tax ñu ne woon lépp loo xam ne dafa jëm ça marche lépp loo xam ne dafa jëm ci ay position politique ay dugg ci xeexu politique suñu yoon newu ci dañuy taxaw di def suñu liggéey ni nga xam ne noonu lañ ko mas di defee te ku seetlu Walfadjri xam ne li tubaab di wax le traitement des faits ci lañ nekk mësuñu ci jóg te duñ ci mës a jóg bu neexee yàlla jamonoy dox ba mars 2021 ñu coupé waat signalu Walfadjri toujours au mois de mars coupure boobu ak beneen ba ca topp nga xam ne moo ànd ak les événements de mars li nga xam ne moo ci nekkoon wuute ak bii am tey mooy coupure yooyu ci CNRA la daan jógee di Babacar Diagne jiite su yooyu daan am ñun daanañ xam kan moo ko coupé ak kan la ñuy waxal mais li doy waar ci coupé bii nga xam ne moom la ñu nekk di ko dund depuis pratiquement une semaine moo di ne ba fii ñuy taxaw nii di waxtaan kenn ci ñun mënul wax ne diw moo ko def lan moo xew mbokk yi le jeudi bii ñu weesu war na mat juróom-ñetti fan tey ñuy def émission keppaar gi ni nga xam ne noonu lañ koy defee bés bu nekk ñu koy seetaan di ko déglu xam nañ ko ak lu mënti xew dañ koy def li beesoon bés boobu moo di ne dafa daje ak ñu joxe verdict mbir mii ñu tuddee affaire Sweet Beauté jour boobu ci plateau keppaar gi Pape Mokhtar Diallo moo fa nekk Pierre-Edouard Faye Oustaz Assane Diouf Mame Biram Wathie Cheikh Niass ñi ma tudd kenn ku ma ci jël damay jàpp ne moo gën a responsable fuuf Moustapha Diop moo ko gën a bëgg fuuf jàmmi réew mi donc du ay nit yoo xam ne dañuy wax wala ñuy def luy taal réewum Sénégal bi ñuy def seen émission le plus normalement du monde man ma toog sama kër parce que fan yooyu dama xaw a feebar ci la ma Babacar Diagne bi jiite CNRA woo ci téléphone ne ma dama dégg ñu ne yi ngeen di wax yéen ne dañu coupé signalu Walfadjri ma ne ko déggaguma ko de mu ne ma mais dama lay xamal ne
man maay président wu CNRA man maa war a couper maa ngi nii di dugg sama kër CNRA laa jógee amul benn décision bu couper signalu Walfadjri ci laa ko envoyé Pape Mokhtar mu wax ko bi mu ko waxee ñi ko doon seetaan ñëpp dañ ne Babacar waxul dëgg parce que effectivement signal bi coupé nañ ko et pourtant Babacar wax na dëgg du moom moo coupé signalu Walfadjri bi mbir mi amee ñu continuer def suñu liggéey ñu ne bon xëy na kon code de la presse bi ñu fi teg ne may na un gouverneur wala benn préfet mu mën a couper signal saa su ko neexee code de la presse boobule xëy na moo may autorités yi ñu couper signal Walfadjri te code boobu dafa wax ne suñ ko couper dañ leen war a jox notification Cheikh su fekkee dama juum nga jubbanti ma mais ba fii ñuy waxee amul benn notification bu jógee ci benn autorité wu Sénégal wax ne lii moo tax ñu couper signal Walfadjri mais mbokk yi li gën a doy waar ci mbir mi mooy boobu ba léegi autorité wu Sénégal boo laaj mun na la demal ci keneen man mii ci sama bopp jël naa sama téléphone woo le ministre de l'intérieur muy Antoine Félix Diome jotuma ko ma envoyé ko message ba léegi tontuwu ci man mii ci sama bopp waxtaan téléphone ak le ministre de la communication muy Moussa Bocar Thiam wax nañ ba jeexal wax ji amul benn yoon bu ma waxee ne man yëg naa wala def naa ñu coupé Walfadjri démb ci guddi di alxemes jot naa téléphone Babacar Diagne bi jiite CNRA ne ko ñun nag ñu ngi bëgg a jaaxle parce que ay père ak i mère de famille mënuñu toog lu mat juróom-ñetti fan ñu tëj seen bërëbu liggéeyukaay xamuñ ku ko tëj te xamuñu kañ lay tijji Babacar Diagne ne ma wool waa TDS wala nga woo le ministre parce que man du man su ma Babacar mi ngi may dégg du ma ko sosal lu amul ma jël sama téléphone woo Nafissatou Diouf bi nga xam ne moo jiite TDS te ñu bokkoon benn école bu ñu doon jàngee ma xam ko bu baax wax ak moom ne ko dama doon ñëw aux nouvelles pour xam lan moo tax signal Walfadjri tàkkul ba léegi mu ne ma wool Babacar Diagne ma ne ko déet Babacar moo ne ma naa la woo mu ne ma wool Babacar Diagne ma ne ko Babacar moo ne ma naa la woo mu ne ma Moustapha de 3 mois du man du ñun ma ne ko d'accord bi ma demee bay ñibbi sama kër di dawal sama oto ba toll fii ci Sacré-Cœur moom na fi mu woowaat moom ci boppam ne ma dama lay dëggalaat ne li nga ma woo daf ma étonné maanaam daf ma jaaxal parce que du ñun ñoo ko coupé wool Babacar Diagne mbokk yi bu fekkee ne dañu nekk ci réew moo xam ne mën nga fekk télévision bu toll ne Walfadjri au moins 200 familles dépendre ci pour di dund au moins nga mën a couper seen signal envoyer leen au chômage technique pendant une dizaine de jours te kenn ci réew mi mënu la wax ne man maa ko couper wala man maa joxe ordre pour ñu couper ko lu graaw a graaw la moo tax ma gëm ne mbir mii du mbiru waa Walfadjri du mbiru les travailleurs de Walfadjri mbiru Sénégal gépp la Sénégalais yëpp ñoo war a jóg dakkal ko ne nañu bàyyi Walfadjri mu def liggéeyam ci jàmm ak salaam li ko waral mooy man bi ma nekkee ci bopp Walfadjri ba léegi les travailleurs ñu ngi nii toog jàkkaarloog man su ma waxee ay safaan nañ ñëw weddi ko amu ci kenn ku la mas a woo ne Moustapha Diop moo ma woo téléphone ne mën naa waxee nii wala bu ma waxee nii Moustapha je fais confiance à tout le monde parfois on me dit tu fais trop confiance aux gens avec qui tu travailles ku ci nekk tu fais ton travail en toute liberté en toute responsabilité d'ailleurs les rares fois bu man ma jël sama téléphone woo kuy liggéey ci Walfadjri day fekk ñu saaga ma man wala ñu saaga keneen ci Walfadjri ma bañ ko tontu ma woo ñu fiy liggéeyee rawatina jigéenu petit déj yi ne leen bu leen ko tontu buñ ñu saagaa ñun duñ tontu buñ ñu xasee ma ne bu kenn tontu mais ba kañ jusqu'à quand on va attendre ñuy wax nag pour jeexal bañ a guddal que ni jot na ñu bàyyi waa Walfadjri ñu def seen liggéey ci jàmm ak salaam. Parfois da ngay toog ba mu jàgg nga ne non seulement on nous empêche de travailler mais on nous manque de respect pourquoi parce que fii ay père ak ay mère de famille ñoo fi nekk am njaboot fii ci Sénégal am fi ndey ak baay bis bu nekk ñu xëy si fi du ñu def luy taal am réew suñu amee confiance ci RTS ne du taalum réew am confiance ci TFM ne du taalum réew am confiance ci Zik FM wala Sen TV ne du taalum réew am confiance ci Lamp Fall ak keneen ne du taalum réew mais pourquoi mënuñu am confiance ci doomu Sénégal yi nekk Walfadjri ne du taalum réew ñun faruñu ci parti mësuma far ci parti te bokkagul ci sama yéene far ci parti amul benn parti politique ci Sénégal bu mën a ñëw taxaw ne Moustapha Diop ñëw na fekk suñu réunion wala Mame Birame Wathie wala Pape Makhtar Diallo wala keneen ak keneen intéressé wuñu ñi bokk ci parti dàquñu ñu ko dàquñu ñoo jàng mais on a fait un choix bi mooy nekkuñu ay jàngalekat nekkuñu ay magistrat nekkuñu ay avocat nekkuñu ay mécanicien nekkuñu ay menuisier ay journaliste la nañ ñu bàyyi ñu def liggéeyu journaliste mooy lan wuti information jox ko. maintenant su Mame Birame Wathie toogee
wala Ramatoulaye Sarr wala Aliou Sow wala Pape Sané wala keneen ak keneen ne damay def chronique pour analyser l'actualité du ma ne ko mukk defe ko nii wala defe ko nii kuy xëy xaar ci man say boo nga tëj Walfadjri définitivement mais doo ko am mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf.